ma expliquer leen tey koo xam ni comprendre ni ngay bindoo ci canal YouTube bi ba nga xam ne vidéo su bu ma dugal rek da nga koy am tout de suite day sonné sa téléphone wala bu sonné itam message bi dana ñëw benn vidéo du la raw kenn du la ko njëkk am. voilà YouTube mi ngi nii da ngay cliquer YouTube sa téléphone su amee code nga ubbi comme noonu ma ko defee vidéo yaa ngi nii yeneen vidéo yaa ngi nii et cetera bi sama vidéo la boo cliquer ci vidéo bi. Andiamo. Questo qua boo cliquer ci vidéo bi. ni leen expliquer parole yi nga xam ne moo ànd ak lettre. pause sinon son bi kenn du ko dégg li may wax voilà boo xoolee fii da nga gis ci suuf vidéo bi mu bind la benn bind bu rouge yaakaar naa moom rek moo fi rouge iscriviti ak dessin YouTube bi nii nga laal ko man bind naa pare su ma ko laalee tam du dem mais boo ko laalee nga gis mu bindal iscritto nga daal di xam ni inscrire nga. Ok ragazzi, ora passiamo alla lezione di oggi. Non dimenticatevi di iscriversi sul mio canale, ve lo fate bene sul canale. Impariamo a chiedere ora indirizzo, numero di telefono, a contare e qualche frase. Li ñuy jàng mooy laaj numéro de téléphone, adresse, wàññi, heure ak quelques phrases. Che ore sono? Ban heure moo jot? Che ore sono? Sono le 2. 2 heures moo jot, il est 2 heures. Sono le 8:30, 8:30 moo jot. Sono le 5:15 e un quarto, 5:15. Sono le 5:45 oppure meno un quarto alle 6. Sono le 9:55 oppure 10 meno 5. A che ora vai a scuola? Ban heure ngay dem école. Vado a scuola alle 8, 8 heures lay dem école. A che ora esci? Ban heure ngay génn. Esco a l'una, 1 heure lay génn. A che ora fai l'intervallo? Ban heure ngay génn récréation. Faccio ricreazione alle 11. 11 lay def récréation. A che ora finisci di lavorare? Ban heure ngay pare liggéey. Finisco di lavorare alle 6. 6 heures lay pare liggéey. Sabato e domenica lavori? Ndax sabato domenica da ngay liggéey? Non lavoro il sabato e la domenica. Riposo, duma liggéey sabato domenica damay noppal. Vai in discoteca? Ndax da nga dem discothèque fecc ji baali. Ogni tanto léeg-léeg, parfois. Sei fidanzato, sei fidanzata bu dee jigéen, ndax am nga gel, ndax am nga far. No, sono singolo, man rek maa nekk wala célibataire la bokk ci gàttal. Mi dai il tuo indirizzo per favore? Man nga ma jox sa adresse? Via wala piazza bu dee ab piazza wala vico. Ora impariamo a contare. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100. Ragazzi, leçon bi ngoon ngeen baal ma nag daf mel ni xaw na bar tuut nag de te gars yi waxoon nañ ma muy xaw a yéex tuuti pour gars yi gën di comprendre. De toute façon maa ngi leen di béggee sans su nekk di ànd ak yéen ci leçon yi taw seen disposition. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. am na tam page Facebook na ngeen inscrire ci page Facebook bi mi ngi tudd italien